bay dundé di ciossam lu yak ci réewum sénégal lu ñu mëla waral producteur maraîcher bi di mansour sar nek ci jeune des ñay di digalat askan wi ñu déllu ci souci waaw li bëpp ci maraîchage moy ñun dañu jël suñu souf diko défé no xamanteni ni xamuñu ni nit ñu mëna ci dundé bay dundé mëna nek ci réew mi souf si ni lepp lo fi def lu né muy jeune des ñay mëna la jural ñariñ kon suñu mam suñu baye muñu yor souf bi diñ ci dundal bañu xey mag jël souf bi diko jaay baye suñu dom ëlëk duñ am luñu mëna su turlo te souf bi lo fi def bo defé ben suñu borom dina may fuk nga mëna ci jariñ kon ñun dañu wara mëna baye dundé fi réew mi tollu ni waruñu baye xalé ñuy dem ci lu leen neex te souf am fi wa sata do yi dañu ut ay moyens xamoo dañu doon tabax ay sata do ay 20 mètres cubes jël ciment bu fer béton xamoo day cher ñu jël ay kiv lañu ut ut suñu ban pi nga xam tane mo na ci koñ bi muy ay lasina ay collectif dago ko mont suñu kiv jël suñu solaire solaire lañu jël bu tekk dañu yoré dañu yor ay réservoir muy metti do mo liggéey liggéey bu xawa deugar mais légui da nga jël sa ñaari panneau wala sa ñetti panneau ba ñent nga liggéey ci lo xamanteni 15 personnes ñu ci wara liggéey nga man ci jarignu lima def ni ban ma ngi def ñaari panneau bu nek 250 280 watts ma am ci ñaar ak ben pompe 3,5 mètres cubes la def def dans ci 3 pots soplé bay sumay salade bay sama nana bay sama oignon waaw ci la ko liggéey kon ñaari panneau yi ça me coûté parce que ay 300 quelques mille ma liggéey ci lolu ci 3 pots soplé su amé rendement man na ma jël lo foko wona xam nga ok lolu ma vraiment am na rentabilité vraiment tay puis ñu am nañ nañ vraiment ngir lu gëna soxali mbay mi ci trou fédération des maraîchers de la zone des ñay mansour sar mi ngi sakku ci état bi mu outal leen ay stockage d'oignon ak ay chambre froide ngir ñu mën ci yaxanal lejum yi waaw état ñu ngi def lu ñu mën ñom en vrai dire lu ñu mën ñu koy def bo xolé ñun fédération bi ñu wéku muy fédération maraîcher de zone des ñay sa bu engrais ñëwé dañu o membre seni membre ku ne dëkk bu ne la nga am ci situation bi ñu joxlako nga dem ci délé say membre kon bok ñun situation bi ñu ngi ci gis suñu bop par rapport ak ay yéré nak man xawma exact mais ñun liñu xam ñun fédération maraîcher de la zone des ñay engrais bi ñëw ñu koy jël ta kay fi ñu waxe ak mom moy mu dimbali ñu buñu am ay stockage d'oignon ay chambre froide pour yeneen pour li jumi xam lo tamit su amé dina dimbali baykat yi su lambé ñu dul ko fa bo am ya am yene prix pour nga mëna genn sa financement mom baykat bi lé mo ngi wo ay natangom ci ñu fexé di wuté ay produits yu ñuy bay su ko défé marché bi mëna neex wa bu dé walu marché mom ñun dañu war di fexé di diversifier li ñuy bay bu ñuy bay aw fi ñi bay aw fi moy tax marché bi di mëna stable mais buñu ñëpp buñu andé bendo nana ñëpp andé bendo soplé marché bi pour mu dox ci du yomb té suñuy bay it nañu fexé di bay qualité diko bayé ba mu ñor su ñoré su marché bi neexulé nga mëna ko denc bu dé am nga denc kay gannaaw lolu mu ngi denk ndaw yi ñu xamni té ki ci réew mi lu mëna nekk la buñu faratalé li di mbay mi man jooni li ma leen di conseil moy ñu delu seen xel xamne ñepp mënu ñu tekki ko wax mu ne tekki mu ngi ci nga xey xam fi nga jëm te ñun am lañu fuñu jëm buñu ragal ni so bayulé rek so baye do am lo dundé wala do am lo mëna fa ci soxla nañu dem baye suñu baye gëm ni dañuy baye suñu borom mëna ñu jappalé buñu am dara mais xey tok ci grand place yi vraiment nañ ko wañi néwuma baaxul dé ku nekk xawma sa emploi temps mais nañ ko wañi dugg ci dëkk bi jëma liggéey souf sa ngi fi souf si des hectares des milliers de hectares ñu ngi fi nañu fexé ndox ñew ci souf si ñu liggéey mané fi liggéey luñu sutu roodé producteur maraîcher bilé rafetlu na lool taxawayu état ci seen bir liggéey ci zone des ñay xana di sakwat ñu gën leena yombalal ndox mi ñi jëfëndiko ci mbay mi wa man limay conseil état moy ndox mi xamne mo nek au niveau beer tialan prix biñ koy joxe baykat yi dafa cher
nek na ndox mo xamanteni nekul lu ñuy naan kon war na mëna yomb yomb go xamanteni ni nit ñi mëna ci jot ba liggéey dundé ndox mom mu ngi fi ay ma sha Allah ay 6 forages même jëgë ciara ñu ngi encore ñu ngi ci denk ci couplé couplé kon war nañu mëna jox nit ñi ndox mi ci prix bo xamanteni suñu bayé dinañ mëna fay ta nak population bi timit liggéey pour fay jox la ndox paré timit nga bay tourné timit doxul ndëgam dañuy def franchement bisu bi day xaw metti nañu jox nit ñi ndox mi ñu bay fay kon ñepp ku nekk na mëna ci bopam dal wa Gender TV vraiment ñu rafet la dañ ko trop machallah de information bi dal wuñ dañ ko mëna jallalé mais tay ñu ngi mëna fo mëna ne ci aduna bi di nga mëna gis Gender TV ci information di mëna jallé kon yalla ñu yalla daf mu nekk télé bo xamanteni bu ñuy baye xel aduna bi yépp